ngir àggaleen ndigal li bàyyi ko ci cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides jëm ci sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall xalifab maam Cheikh Ibrahima Fall ñeel kaaraangeeg Touba ak worma ja tax na nag délégation bi leen niñ ko tàmbalee ci dirub ayu bés bi dem ci ay kër yu fasantikoo bokk na ci kër sëriñ Fallu fii nag fekk nañ fi sëriñ Abo Mbacké mi nekk xalifaab cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ibn Xadim Rasoul gannaaw ba mu leen dalalee tatagal leen ci la ñu daal di yëkkati ay kàddu di kàddu yi bàyyeekoo ci sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall xalifaab maam Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw bi mu jotee ndigal ci xalif général des Mourides cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ngir gën a saytu nag ak taxawu dëkk bu tedd bii Touba lu jëm ci worma ak kaaraange ginnaaw bi leen sëñ Abo dégloo nag moom itam daal dina fësal mbégteem ak cantam jëmale ko nag ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii naka jekk nii la maam Cheikh Ibrahima Fall taxaw woon ci wetu Xaadim Rasul jëf jooju ak jéego yooyu moom rekk la sëriñ Mountakha Mbacké daal di yeesalaat ci xalif général des Baye Fall ci la sëriñ Abo daal di ñaanal délégation bi la nag ngir ñu mën a wéyal seen tukkeeb nemmeeku ñeel mboolem njabootuk sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci noonu itam délégation bi daal dina dem kër sëriñ Abdou Khadr Mbacké ibnu Xadim Rasoul biñ fi ñëwee nag fekk nañ fa ab xalifaam di sëriñ Cheikh Mbacké ginnaaw bi mu leen dalalee tatagal leen yëkkati nañu ay kàddu nag ñoom ñii di ndawi xalif général des Baye Fall àgge ko ki nga xam ne nii moo di sëriñ bi mu am ca ak cant ak mbégte moo xam ne nii yéene ji jenn dong la muy li sëriñ bi bëggoon ci dëkkam bi ci wakkar ko ak delloo ko worma ñu daal di ciy taxaw ànd ko ak mbooleem taalibe yi gannaaw loolu itam délégation bi dafa daal di wéyal ay jéegoom daal di dem ci kër Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou foofee itam kàddu yi yenn rekk la muy kàddu yi bàyyeekoo ci Serigne Amdi Modou Mbenda Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall gannaaw ba mu jotee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ngir nag ñu gën a saytu dëkk bu tedd bi di Touba ci wàllum kaaraange ak jox ko worma Serigne Cheikh moom Serigne Saliou dafa daal di rafet lu jéego yi am ca mbégte fas yéene nag feddliwaat ak jaayanteem ak digganteem ak Serigne Touba Cheikhul Khadim ak mboolem njaboot gi aju ci moom ngir nag ñu gën a sóobu ci ndigal li ba li Serigne bi bëgg ci dëkk bi mu am ko na mu gënee. noonu itam la délégation bi daal di dem ci njabootuk Serigne Mourtada Mbacké ci njiitu Serigne Mamor Mbacké yebal leen ci Serigne Fallou ibnu Serigne Mourtada moom itam mu dalal leen tatagal leen. ginnaaw bi ñu yëkkatee kàddu yi bàyyi ko ci sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall te du lenn lu dut ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha jëm ci aar ak wakkar dëkk bi ci anam yépp sëriñ Fallu Mbacké ibn Cheikh Mouhamadul Mountada moom itam mbégteem fësal na ko akuk cantam daldi soññ nag mboolem jullit yi ak taalibe yi rawatina nag ñi aju ci kër sëñ Mourtada ngir ñu gën a feddliwaat laxasaay yi teg jéego yi fa ko mag ñi tegoon ngir mën a liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci ak sell noonu yi nag la délégation bi daal di wéyale ay jéegoom dem ci Serigne Abdou Karim Mbacké moom Serigne Fallou moom itam gannaaw ba mu leen dalalee ñu yëkkati kàddu yi bàyyee ko ci kilifa gi daal di ko koy àggee mbégteem akuk cantam fës na lool ay kàddoom nag du lenn lu dut gën a jaayante feddali ak laxasaayam ci Serigne Touba Cheikhul Khadim ci la daal di woo mboolem taalibe yi aju ci moom ngir ñu gën a sóobu ci ndigal li ba Serigne bi am ko nu ko we njort ni ko ndawi xalif général des Baye Fall defee ci mboolem njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim noonu lañ ko yaatal itam ci cheikhi Serigne Touba yi ngir yaatal liggéey bi ak ndigal lile ci la ñu daal di ñëwee nag ci Daaru Mannaan ci njabootuk boroom daaru gi fi nekk fekk fi Serigne Mbacké Daba Sarr gannaaw bi ñu ko jotalee kàddu yi di kàddooy ndigal moom itam mbégteem akuk cantam fësal na ko di soññ akawoo mboolem julliti ak taalibe yi nekk ci dëkk bi ñu daal di sóobu ci ndigal loolu ba lépp li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi ñu nekk ca saa su nekk gannaaw loolu itam ci la ñu demee ndaam ci njabootuk sëriñ Ndaam Abdourahman Lo te nekk ca bopp ba di sëriñ Bassirou Lo ginnaaw bi ñu ko jotalee kàddu yi bàyyeekoo ci xalif général des Baye Fall jóge nag ci xalif général des Mourides muy ndigal loo xam ne saytuwaat ak wakkar Touba ci worma ak kaaraange moom itam mbégteem akuk cantam fësal na ko lool ginnaaw bi mu soññee mboolem julliti ak taalibe yi mu ngi gën a nag ñaax akawoo
mbooleem ñi aju ci kër sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ñu daal di gën a sóobu feddali ak laxasaay tënku ci ak taalibe ba sëriñ bi lim bëgg ci dëkk bu tedd bi di Touba mu amee ko nu kowe njort noonu itam lañ ko defee ci njabootuk Cheikh Issa Diène fekk nañ fa sëriñ Abdou Latif Diène gannaaw bi kàddu yi bàyyeekoo ci ndaw yi xalif général des Baye Fall tàbbi ci ab noppam du lenn lu dul ndigal lu ko xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha jox ngir nag ñu saytuwaat dëkk bi ci mbooleem lu jëm ci wàllum kaaraange ak warma ngir mu méngoo ak li taxoon Cheikhul Khadim sanc ko moom itam yëkkati na ay kàddu yu soññee yu am solo jëmale ko ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne nii mag ñi amoon nañ ko seen diggante ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci la daal di soññ nag mboolem jullit yi rawatina taalibe yi aju ci njenne ñu gën a sóobu laxasaayu tabbiwaat ci ndigal li nga xam ne ni Serigne bi du lenn lu dul tawfeex gi mu bëggal boppam daal di ñu koy bëggal ngir ñu liggéeyal Serigne bi ci dëkkam bi ci ak sell ba làq ngërëmam.